أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله ونبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. mbokki daara ji asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyub lislaam bi di leen ziyaara fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj tàmbale ko ci laaju mbokk mi doon laaj ngénte ndax ci bésu ngénte rekk lañ mën a joxe turu gan gi walla mën nañ koo tudd njëkk bésu ngénte. lii gën a siiw ci wax yi boroom xam-xam yi mooy xale bi bés bi mu gane àdduna juróom-ñaareel ba mooy doon bésu ngénteem. juróom-ñaareel boobu nag ci ngiiru imam Malik bés bii mu gane àdduna duñ ko kontaale. ci yeneen ngir yi yeneen boroom xam-xam yi ñoom bés bi mu gane àdduna dañ koy kont. loolu moo waral bu dee ci ngir mi tey la àjjuma ku gane àdduna dañ naan gaawu ne dibéer ne altine talaata àllarba alxames àjjuma bi mooy nekk juróom-ñaareel. bu dee ci yeneen ngir yi nag alxamis mooy nekk juróom-ñaareel ndax dañuy compter waale bés bi mu gane àdduna. bésum ngénte boobu nag lan mooy ngénte ci lislaam mooy deret jooj ñu koy tuural rendil ko am xar walla aw bëy walla aw nag walla lojal ko gëléem. kon gis nga ne yi ñuy tëbaskee mooy yi ñuy ngéntee. lu mat tëbaski rek moo mat am tudd moo mat ngénte. lu matul tëbaski matul ngénte. bu fekkee joxoon nañ ko aw tur njëkk bésub ngénte ba loola aayul dagan na. buñ delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés xëy na julli fajar ba noppi ne saxaabaam ya ridwanullahi alayhim wulida lil laylata xulaamun fa sammaytuhu bi abi ibrahim. maanaam yonent bi am caatam doom ji mujj am muy ibrahim ba mu ganee àdduna ca guddi ga la ko tudd. ba mu xëyee ne saxaaba yi bii am naa gan tuddee naa ko sama baay ibrahim. kon sikk amul ne tudd xale bi njëkk bés ba di dellu si moom lu dagan la. am sax ñu weesu dagan gi ne lu ñu sopp la. am ñoo xam ne dañ laa tànnaloo bu la neexee bàyyi ba ca bésu ngénte la bu la neexee teel a tudd léegi. ci mazhab bi ñaar yépp dagan na. tudd ci bés bi mu gane àdduna walla tudd ca bésub juróom-ñaareel ba ngay ngénte. waaye ngénte li moom mooy gàtt boobu ñu koy rayal walla nag wi walla gëlëm gi. bu fekkee joxeeguñu woon tur nag ba ci bésub juróom-ñaareel boobu faw ñu joxewaal tur wi ci bés bi. waaye nag du charte joxe tur wi ak rendi gàtt bi dañoo war a ànd comme ni ko ñu bari foogee. mën nañoo joxe tur wi ba noppi door a rendi comme mën nañoo rendi door a joxe tur wi. ñu ànd ak ñu bañ a ànd lépp dagan na. lépp ci bokk yem. leneen lii bokkaat ci ngénte mooy ñu wat kawaru xale bi lu màndaxoo buñ ko peesee lu màndaxoo ci wurus walla xaalis saraxe ko. lii daal ci gàttal moom la lislaam di tuddee ngénte. yeneen yi ci des yëpp aada la. lu ci baax rek baax na waaye lu ci xaraam it xaraam na. kon yeneen yi ci ànd di ay mbiri aada li fekk doonut lu aay doonut lu bon dara nekkut ci ka koy def sañ na ko def bu baax a baax. waaye bu dee lu xaraam nag lu xaraam moom lislaam fu mu ko fekk da koy tere wala muy yóbbee ci xaraam. kon mbokk mi ci laaj boobu ñu xam ne tudd doom mën naa doon ci bés bi ñu koy ngénte mooy bésub juróom-ñaareel bi mu gënee àdduna. loolu moo gën a siiw gën a yaatu ci waxi boroom xam-xam yi. waaye mën naa doon it ca bés ba mu gënee àdduna walla beneen bés bu jiitu bés bii ñu koy ngénte mooy bésub juróom-ñaareelam. buñ joxee tur wi nag buñ demee ba ci bésub juróom-ñaareel ba ci la ñuy rendi gàtt gi ci waxtu yoor yoor
ñu bàyyi xelit ne léeg-léeg kii am gan fasul yéene ngénte maanaam amut lum jëndee am xar wala aw bëy bu mu ngéntee doom ji koo xam ne moom jàppul mukk ne dana ngénte am na ñu ne kooku na joxe tur wi ca bés ba mu gënee àdduna bu dee kii yaakaar a ngénte nag wala ki dogu fas yéene ngénte bàyyi ba bésu ngénte la mu joxe tur wi waaye ren di gàttab ngénte la loolu mooy teqale gi nga xam ne lenn ci borom xam-xam ne teqalee nañ ko noonu wallahu a'lam. ginnaaw loolu mbokk mi jokkab laajam ci tontu lu weesu woon muy boole ay julli ñu waxoon ne bu dee tisbaar la ak tàkkusaan musaafir bi tukki ci waxtu tisbaar te balaa yegg jant so na boole maanaam bu jullee tisbaar na ca teg tàkkusaan door a départ bu dee timis lay tukki it waxtoo gee ci yoon la koy fekk balaa yegg fajar xar moom it na julli timis julli wàlli gee boole door a départ ñaari julli yooyu rekk nag lañ sañ a jiital muy tàkkusaan ak gee julli timis teg ca gee doonte waxtoom jotagul julli tisbaar teg ca tàkkusaan doonte waxtoom jotagul ci xaal yu mel nii waaye lu dul ñaari julli yooyu kenn sañu koo jiital kon lii mbokk mi indi mooy ku bëgg a tukki la jiitu fajar jàpp ne waxtoo fajar da koy fekk ci yoon tax mu julli fajar njëkk waxtoom dem ki ko def loolu bu ko defee julli ga wérul ki ko def ba noppi nag naka lay def waaw kooku day jàpp ne moom julliwul fajar googu rek day war ci moom mu fay ko fajar googu mu jiital julli ko njëkk waxtoom moog julli gu mës la julli ñooyam kon loolu bor la bu nekk ci aw loosam na ko fay ca nam gën a gaawee wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi daa gis ñuy takk gàllaaj takkee ko ceen ci seen baat lan mooy àtteb sharia islaami ci loolu. tontu li mooy buntab takkaay li ci sharia daganalal góor mooy benn jaaro xaalis kon góor sañ naa takkaayoo benn jaaro xaalis boo xam ne du diis lool bu ëppee benn xaraam rawat na yeneen yu bokkul ak jaaro lu mel ni ay lam ay jaaro nopp wala ay ceen yu ñuy takk ci baat yooyu sharia da ko tere góor. ci beneen laaj bi it mi ngi wax per boobu di tegu ci kaw jaaro bi da koo gis ndax dagan na waaw loolu dagan na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab jaaroom amoon na fasu boobu loolu ñuy tuddee xaqiiq wala beneen matière buñ ko defee loola aayul na jaaro ba doon jaaro xaalis rek te bu mu rëy ba diis lool wallahu a'lam. ba tey sëriñ ma jaw di laaj jigéen ñi bënn seen bakkan di ci takk ay jaaro lan mooy àtteem. àtte bi mooy loolu lu dagan la ndax jigéen lislaam daganal na ci moom takkaay bënn bakkan boroom xam-xam yi dañ koy xiyaas ci bënnëb nopp li fekk dagan na mu bënnëb noppam takk cab jaaro dagan na mu bënn bakkanam takk cab jaaro loolu nag mën naa doon lu metti saa bu demee bay jur ak lor bu demee bay doon lor gu jéggi dayoo ci ki koy def ci la ko lislaam di tere ndax du dagan ci jullit muy gaañ boppam di teg boppam fitna ak di def loo xam ne mën na ko yóbbee lor ju jéggi dayoo ci wér-gu-yaramam bu yeggut foofu nag la muy méttee ko néew mën na koo muñ du yàq dara ci wér-gu-yaramam loolu moom aayul dagan na ci jigéen wallahu a'lam. laaj bi si topp oustaz Jibril Faye ku nekkoon ci beneen diine ba bés mu bëgg a tuub dugg ci lislaam diine yàlla ji ñu yóbbu ko ca kilifa ngir mu tuubal ko bañ demee fekk kilifa ga fatu mënta yegg ci moom ñu wàññeeku di xaar beneen waxtu yàlla dogal kooku faatu njëkk muy tuub ndax dañ koy jàppee ab jullit wala déet. waaw bu dee tuddoon na baati seede yi ab jullit dégg ko kooku dañ koy jàppee ab jullit dañ koy waajal ni ñuy waajaleeb jullit jébbal ko boroomam ni ñuy jébbalee ab jullit boroomam bu faatoo ci barab bi ñuy jébbal jullit ñi seen boroom maanaam ci armeelu jullit yi. bu fekkee nag tuddugul woon baati seede yi lam fas ci xolam diggante mook yàlla la waaye duñ ko jàppee ab jullit duñ ko defal lenn lu ñuy defal ab jullit. musiba mi nag foofu mooy nit di tuub ñu di ko waajale ka yéexe
ba rawat na lu mel noonu di ci xew. kon ba mu bëggee tuub ñu ne nañ ko yóbbu ci kilifa ga wala borom xam-xam gi wala sëriñ bi imaam bi, fekk mu am ngànt waruñu woon a jógee foofu mukk te tuubaluñ ko. jullit ña fa nekk ak waa kër gaag ña nga dajal ca mbedd ma xanaa ñàkkul moos ku ko mën a sax baati seede yi, wala yow mi ko yóbbu sax nga man ko. kon ku bëgg a dugg ci lislaam duñ ko yéexee nañ xaar ba diw ñëw wala nañ dem ba ngoon ak ba suba, déedéet ca saasa nañ fexe mu tudd baati seede yi, lépp lu ñeel jullit ñi ñeel ko, li war jullit ñi war ko, te taxawu ko dimbalanteeg moom ba mu xam diine, waaye ba diine dëgër ci ab xolam muy jëfee li lislaam digal jullit di wat ndiku li lislaam tere ab jullit. kon daal lu mata wat ndiku la nit bëgg a dugg ci lislaam ñuy am lu ñuy yeexee ka lu ñuy xaar ak ku ñuy xaar, te loolu di lu jàppandi loo xam ne daanaka li ëpp ci jullit ñi mën nañ ko. buñ ko yeexee ba lu mel ni xew te tuddul baat seede yi, kenn tuddloowu ko waxut ko ñu dégg, kooku duñ ko jàppee jullit, duñ ko defal lenn lu ñuy defal ab jullit. bu doon tudd na baat seede yi nag jullit la comme ñëpp. wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Daawuda Sekk, kooku way juram di digal mu fase soxnaam ngir soxna si daa fayoon. balaa ñuy ñëw ci ndigalul way jur wi, fay dafa bokk ci aada yi nga xam ne lu tasaaroo la waaye lu bon la, ndax fay moom mooy jigéen ju dem ci lu dul ndigalul borom këram, loolu lislaam da koo tere. moo tax jigéen bu amee jafe-jafe ci néegub sëyam, waxtaan ba jàmm dellu si, bu jàmm mënta dellu si mu ñaan baat buñ ko fasee, bu xiddaam jeexee mu sañ a dem. waaye am lu ko naqari ci néegub sëyam jóg dem te soxna la ba léegi, loolu lislaam da koo tere. kiñ fase sax de lislaam da ko waxoon ne ko na toog bu mu génn kër gi ba xiddaam jeex, ne borom kër gi bu mu ko génnee ba xiddaam jeex, rawat na ki nga xam ne nag kenn fasewu ko. kon fay ci boppam moo mat a xoolaat, aada ju ñaaw la joo xam ne dàqwant nag njàngalem lislaam. ginnaaw loolu wayjur amul sañ-sañ di forcer doomam ci fasel sa soxna. lim sañ nag mooy digal doomam ak xelal ko. bu dee gis na ni soxna si du ko baax, sëy bi ak wéyam gënul, waxtaan ak doomam, yee ko laabire ko ba doomam jëfee ndigalam, loolu mooy li wayjur war a def. waaye da ngay fase sa doom ci force, loolu du tekki mukk ne doom ji da ko war a fase, waaye wayjur wi amul sañ-sañu loolu. kon daal diggante boobu li fi war a am rek mooy as-sulhu yéwénoo. waa ji na waxtaan ak wayjuram wi, bu dee gis na ne moom wërta fase soxna si ngir nangam ak nangam, na waxtaan rek ak leeral, mën naa jubóog moom wayjuram bàyyi ko mu téyewaat soxnaam. waaye bu wayjur wa dëgëree it na waxtaan ak moom it la tax mu di ko faseloo, mën naa am bu leeree ci moom dana ko fase faxe ba ak yéwénoo am. bu mënee juboo ak soxnaam, juboo ak wayjuram, alhamdulillahi rabbil alamin. bu dee faw mu am ak jafe-jafe kenn ci ñoom ñaar nag, maanaam benn mu jëfee lii wayjur wi wax bàyyi soxna sa, wala mu téye soxna sa yàquwante ak wayjur wi, mu seet natt ñaari lor yooyu lan moo ci gën a woyof mu yenu ko. wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi daa dégg ñu ne sahwul ma'muumi yaxmiluhul imaam, maanaam ma'muum, te ma'muum mooy ku ñuy jiite ci julli, bu juumee njuumteem loolu ilimaan moo koy yenu, ndax loolu lu ñu jooyal la njuumte yépp la wala nu mu demee? ngir tontu ci loolu, wax ji li ci borom xam-xam yi di jublu mooy saa bu ma'muum defee luy waral sujjóot qabla salaam wala ba'da salaam, maanaam ma'muum daa wàññi sunna muakkada, kon def na luy waral sujjóot qabla salaam fekk mi ngi ci gannaaw ilimaan, wala mu def luy waral sujjóotu ba'da te mooy mu yokk, du sujjóot dara, ilimaan mooy yenu njuumte loolu, du sujjóot dara te du wàññi dara ci ak julleem. waaye bu ma'muum bàyyee ab farata imaam du ko yenu, naka lay def? bu imaam sëlmalee day jóg indi beneen rakk mu wecc bi mu bàyyi farata bi. bu ma'muum juumee ci lu dul gannaaw imaam it
comme dañ ko raw ci julli gi ilimaan sëlmal mu jóg di fay lañ ko rawee ci biir fay googu ci la juum njuumte loolu it ak nu mu mën a demee ilimaan du ca yenu dara bu defee luy waral xabla na ko sujjóot bu defee luy waral baxda na ko sujjóot kon daal njuumtel ma'muum ilimaan a koy yenu mooy ma'muum daaw def luy waral xabla salaam wala luy waral baxda salaam fekk mi ngi ci gannaaw ilimaan njuumte loolu la ilimaan di yenu wallahu a'lam. ba tey mbokk mi di laaj ndax yéene farata la ci jullig naafila yi comme nim doonee farata ci julli farata yi wala naafila moom mën naa bañ a yéene te dana wér. tontu li mooy jaamu yàlla yépp yéene da koy jiitu. jaamu gu àndul ak yéene du wér, du doon sax ak jaamu. kii julli te yéenewul kooku daa mel ni kuy tàggat yaram di taxaw aka toog di sëgg ka siggi. kii woor te yéenewul kooku daa mel ni kuy régime rek di wàññi ak lekkam wala di wàññi ak naanam. naka noonu jaamu yàlla gi nit ki di def ci aw yaramam te yéenewu ko loola du ak jaamu yàlla. kon kuy julli farata ak kuy julli naafila day yéene. innamal a'malu binniyaat loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale muy xadis bu wér xadis bu siiw. ba tey mbokk maa ngi laaj xeeti sëlmal yi dafa gis ñuy sëlmal ci anam yu wuute lan la imaam Malik jàngale ci sëlmaluk ilimaan. waaw sëlmaluk ilimaan mooy assalaamu aleykum benn yoon. kon ci mazhab imaam Malik ilimaan day sëlmal assalaamu aleykum benn yoon comme kii julli moom kenn it noonu lay sëlmalee. boo jàngee téere yi nag xadiis yi ci wér dañuy fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay xeetu sëlmal yim daan sëlmal. am na xeetu sëlmal yoo xam ne yépp sax na bàyyeekoo ci moom. li ci njëkk mooy assalaamu aleykum benn yoon xawatu mooy jëm ci wetu ndeyjooram comme noonu mu siwee. waaye daana sëlmalit ci assalaamu aleykum wa rahmatullah ci wetu ndeyjooram assalaamu aleykum rek ci wetu càmmoñam. loolu xeetu sëlmal la boo xam ne wér na ne yonent bi daana ko sëlmal ci julli. ñetteel bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci wetu ndeyjoor assalaamu aleykum wa rahmatullah ci wetu càmmoñ. nii it yonentu sëlmalee na ko ci julli sallallahu alayhi wa sallam. ñeenteel bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullah ci ndeyjoor assalaamu aleykum wa rahmatullah ci càmmoñ. kon ñeenti xeeti sëlmala ngi nii yoo xam ne lu ci ne wér na yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëlmalee na ko ci julli. li ngay laaj nag mooy ci mazhab imam Malik ilimaan day sëlmal assalaamu aleykum benn yoon wallahu a'lam. laaj yi ci topp sëriñ Moustapha Diané bokk na ci charti jaay ak ràññee kii jaay wala kii jënd doon ko ràññee. day déggit ñuy wax ne njaay mi mën naa wér te du war lan mooy tàqale ci loolu. waaw charte yi tax jaay ak jënd wér bokk na ci la ngay jaay doon lu laab kii jënd it njëg gi muy joxe doon lu laab. kon sobe jëmmi sobe wala lu sobewu ba kenn mënatu koo laabal duñ ko jaay duñ ko joxe comme njëg di jënd dara. doon it luñ mën a jariñoo njariñ lu sharia nangu lu amul benn njariñ wala kenn mënu koo jariñoo lu dul ci lu xaraam loola duñ ko jaay duñ ko joxe it mu doon njëg di ko jëndee dara. bokk ci charte it kii jaay lii muy jaay mën na koo jox ka koy jënd saa bu ko soxla. waaye bu dee alal ju réer nga jaay ko gisoo ko xamoo fu mu nekk mënoo ko jox ki koy jënd loolu du dagan. bokk na ci charte it na leer kii jaayee kii jënd ñoom ñaar ñëpp ñu xam marchandise mi xamit njëg gi. kii jaay na xam lii muy jaay lan la xam lam koy jaayee lan la kii jëndit na xam ñaar yooyu yëpp. bokk ci charte it bu mu doon lu lislaam tere ko jaay lu mel ne ab kalbu. pour njaay mi sax nag doon njaay mu war dañuy charte ñaar ñi ko seq nañ doon ñu ràññee
nañ doon ñu ràññee. xale boo xam ne xale la ràññeegul kooku bu jaayee wala mu ñëw ci bitig bi jënd, jaay mi wala jënd mi wér na waaye nag warut mooy bu neexee ay kilifaam bu neexee way juróom ñu ñëw xaj njaay mi. kon kii jaay te ràññeewul wala mu jënd te ràññeewul saa bu neexee ñay saytu mbiram ña doon ay kilifaam ñu ñëw delloo loolu mu jënd ci yow nga delloo leen njëgg, wala delloo njëg gi nga delloo leen la nga jënd ci moom mi ràññeewul. loolu mooy tàqale diggante ñaar yooyu. ba tey ci laaji Serigne Moustapha Diané, lu mel ni am ngooñ jënd ko ci ab jóor dagan na, rawat na bu dee jóor bu rëy. dafa am ci marchandise yi yoo xam ne dagan naa jaay ci ab jóor, mën nañ koo compter ba ne nàngami saako la wala nàngami nàngam la, wala ñu peese ko ne diisaay bi nàngam la, wala ñu jënd ko mu doon ab jóor, du luñ peese du luñ compter. ngooñ mën nañ koo jënd ci ab jóor comme mën nañ koo sol di ko jënd saako par saako it, wala sol ko ci ay oto yu mag ba mu fees di ko jënd oto par oto, yooyu yëpp dagan na, dara nekkut ci. beneen bi mooy kii jënd ak kii jaay bañ waxaalee ba juboo rek marchandise mi njaay mi fasu na, bañ jubooyee rek njaay mi fasu na. kii jaay njëg la am léegi, marchandise mi moomatu ko, ka jënd ko moom, waaye ki jënd it daa war a joxe njëg, marchandise mais moom marchandise am la. léegi bu njaay mi fasoo ñu juboo ci bàyyil ma ko fi ba àpp sàngam, loolu dara nekkut ci. kii yow mi jaay saw fas wala sam xar, ki jënd ne la bàyyil ma ko fi ba suba wala ba bés sàngam, bu may ñëw indiwaale la njëg gi nga nangul ko loolu aayul, dara nekkut ci. wallahu aalam. bu dara xewee ca marchandise mi nag ni ki am xar la woon dee na wala réer na, ab dénkaane bu sànku la. nit nga xamee ne xar moomu nga jënd ne ko suba laa koy jël si, boo demoon suba fekk mu am doom, doone njaay mi nañ ko xoolaat ndax xar mi am na doom, da ngay jël sam xar ak doomam. waaye boo fekkoon xar ma wéradi it wala leneen xew ci it da ngay xam ne sa alal la loolu gaar rek. wallahu aalam. laaj bi ci topp Serigne Xaadim Saaxo, kii boot xale bi mu boot mi ngi ànd ak sobe, mu xam ko julleeg boot gi mu ko boot te wóor na ko ne mi ngi ànd ak sobe, julli googu wérul. bu dee xamu ko woon waaye ci biir julli gi la yëg ne xale baa ngi ànd ak sobe, ba tey julli gi day yàqu. mu des rek bu julli woon ba sëlmal door a xam ne xale bii mu bootoon ndeke mi ngi ànd ak sobe, waaw kon day kooku daa manqué laab ci sobe, tahaaratul xabas nag ku ko deful ba julli ba sëlmal door koo xam, sopp nañ ci yow nga baamtu julli gi li feeg waxtu wi jeexul. bu dee waxtu wi jeex na nga door koo xam nag baamtu ko, digaltuñ la nga baamtu. kon daal aji boot ji balaa muy julli na waajal boppam, bu amee sobe mu dénkaane ko wala mu faxe ba laabal ko door a julli. saa buy julliwaaleeg moom ci tay rek mi ngi julliwaaleeg sobe, loolu day yàq ak julli. bu ko xamee ci biir julli gi noonu, bu jullee ba noppi door koo xam nag mooy ku julli ba noppi rek yëg ne sobe daa taq ci yaramam wala ci yéreem wala ci barabu julleekaayam, li ñuy wax taxaaratul xabas moom la manqué. dañ koo digal ne ko bu fekk waxtu wi jeexagul daal sopp nañ mu baamtu julli googu. wallahu aalam. laaj bi oustaz Moussa Sow, salaatul iid muy jullik feet tabaski wala korite, ndax buñ la ci rawee benn rakka da nga ko fay wala doo ko fay? waaw da nga koy fay. bu ilimaan sëlmalee da ngay jóg nga fay rakka ba mu la rawee woon ca nam ko julle woon, kabar yépp, jàng faatiha ak saar, rukkoo siggi, sujjóot sa ñaari sujjóot, taaya sëlmal. wallahu aalam.